yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Sénégal puissance 63 noonee la ko journal Sud Quotidien bindee ci xëtamu njëkk feetuk indépendance gi suñum réew Sénégal màggal suba ci la xëy moom yéen kaay bi ba dañu xamal ni suba ci talaata ji ñeenti fan ci weeru avril ca ñu war a màggal juróom-benn fukkeet ak ñett ci bi suñum réew Sénégal amee indépendance am ak léegi yéen kaay bi dañu xamal ne soldaari réew mi waaj nañu ba jekk ngir ab défilé bu mag a mag suba ci talaata ji ñoo ngi xaar ci défilé bi lu mat 4242 éléments force de défense et de sécurité di ci xaar lu mat ñeenti téeméeri wata ak fanweer ak benn ñaar fukki aéronef ak ñaar juróom-benn fukki fas ak juróom-benn ak lu ëpp 1377 élèves ak étudiants journal Sud Quotidien mi xëy di ñu ko wax nañu it ne waaye Yewwi Askan Wi invitation gi ñu leen invité woon ngir ñu dem teewe ji défilé suba ba gàntal nañu invitation ba Vox Populi xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk di ñu xamal ne leader yu Yewwi Askan Wi nee nañu demuñu ci défilé ba li tax ñu delloo gaañi seen invitation ci yar nee nañu mooy ki jiite réew mi di Macky Sall ba léegi gisuñu ko mu séq benn jéego buy wane ne bëgg na jàmm akuk dal ci réew mi Quotidien nañu waaye Yewwi Askan Wi nee nañu wuy jiwuñu delloo nañu Macky Sall ab invitation ba noppi nag di sàkku ñi ñu tëye ci kaso bi te ñu tuddee leen ay détenus politique ñu libéré leen jiite réew mi Macky Sall ak discours bi mu baaxoo heure bu ñu nee suba la indépendance mu di 3 avril tey la koy def Direct News di laaj ndax dina létt nit ñi baa mu firi leen ci discours tayam bii ci waxi candidature am 2024 ndax candidat la ci doon am déet yéenekaay bi nee nañu mën naa am mu leeral ko tey jii ci discours bi ci waxtaan wi l'Observateur xëy séq ak waa ji Robert Bourgi moom Robert Bourgi ma nga fay wax li mu xalaat ci candidature yu Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024 yi président Macky Sall mën naa doon candidat te da koo war a doon du samay kàddu yu docteur Cheikh Kanté la moom jëwriñ gi ñu dénk suivi plan Sénégal émergent mi ngi ko waxee ci xët mu njëkk journal Le Témoin ci xët yu njëkk journal Le Mandat ak journal Tribune Mamadou Kassé président conseil départemental bu Tamba ma nga fay wax ne amul dara lu mën a tee président Macky Sall mu doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi journal Le Mandat nañu moom Mamadou Kassé dàq na waxi li ñu naan Macky Sall moo ne woon du bokk nee na waxi constitution bi moo féete kaw lépp te ñoom li ñu bëgg moo di Macky Sall doon candidat sampum dëndëm bokk ci élection présidentielle yi di ñëw seen bëgg-bëgg nee na mooy Macky Sall jiite waat réew mi ngir li mu fi tàmbali mu yeggale ko beneen président conseil départemental bu am yéene gis président Macky Sall mu jiite wet Sénégal ba tax mu di ko dolli mbooloo La Tribune nee nañu moo di président conseil départemental bu Mbour Saliou Samb adhéré na ci biir APR keroog yeneen fukki junniy militant lu ëpp ñaar fukki candidat journal Tribune mi ngi ñuy wax ne sampagum nañu seenum dënd xaat ba xam le ne candidat la ñu doon ci élection présidentielle yu 2024 yi yéene kay bi gisee ci ne opposition bi mi ngi tasaare dooleem candidat bu waa Benno Bokk Yaakaar 2024 ndax du doon Idrissa Seck li tax mooy Source A mi ngi ñuy xibaar ne moom Mara ndaamal Kajoor di Idrissa Seck ma nga cay nas ak di ca nocc yéene kay bi nañu donte ba léegi dégg gu ñu leader Benno Bokk Yaakaar ñi waxtaane waxi candidature yi ci seen benn réunion terewul kii di Idrissa Seck dégg nañu ko keroog mu doon dalal xel responsable yu parti réew mi di leen xamal ne moom Idrissa Seck mi ngi waxtaan ak waa Benno ci mbiri candidature bi lise ko nañu keroog bi parti bi di parti réew mi doon def seen ndajem secrétariat national xamle na fa moom Idrissa Seck ne noppeek tekk gi mu nekkee jamono ji du ragal fa mu jëm dafa fekk ne amul benn mbindeef bu ko mën a obligé ngir mu def lu mu bëggut a def li mu war a def heure bu jotee dina ko def journal lise ko mi ko bind mi ngi ñuy wax ba tey ci xëtam mu njëkk aw tiis waaye doomi Sénégal dund ca Tunis benn waaye ak jabaram ak seen ñaari doom yéenekaay bi ne nañu ñoo duggoon gaal bëggoon a dem Espagne far des ci géej gi libération nañu Serigne Modou Ablaye Diop la ak soxnaam Mame Diarra Diatta ak seen ñaari doom ñetti gaal yu bëggoon a dem Espagne ñoo suux ci waaxi Tunis yi ñoom nag ca genn gaal ga ca la ñu newoon libération dañuy wax ne am nañu ay témoignages yu leen xamal ne lu mat fukki doomi Sénégal ak juróom-ñeent ñoo ngi woon ci gaal yi Sénégal bés bu yàlla sàkk ak bi ñu fiy dégg ubbi l'Observateur mi ngi ñuy nettali histoire bu doy waar bu xew ca Kaolack benn waay bu am ñaari jabar moo doon xuloo ak ñaareel bi ba jam ko paaka mu far faatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mu nekk la gën a sos si yëgle gaay tey taxaw seetlu bi lan la rek gis nañu waa Yewwi Askan bi bi leen Macky Sall invité si 4 avril bi dañoo bañ waaw c'est normal de c'est normal parce que ñaata année la fi Macky Sall def 4 avril te invité wul opposition bi ñëw ba dernière année ak station réew mi ni mu def ak ni mu leen def ba pare bëgg leen a invité loolu day drogue da leen di jaxasee ak population bi gis nañ ñi fi demoon ci Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bi gis nañ opposition yi gis nañ opposants yi demoon gis nañ fañ leen teg gisuñu jotuñu sax fa coupe bi noonu rek la leen di defaat li ñu def nii d'accord naa si parce que mënoo jàpp ne ki jàpp ay militant am fu ñu tourné nga tëj lii jàmm bu bëggee jàmm bëgg lu démocratie ñooñu mu tëj ñoo ñëpp na leen libéré bàyyi leen ñu dem boobaa nag mën a woote tey ci mën leen a woo si jàmm mën leen a woo si dal waaw mu nekkoon seen taxaw seel di am mbégte bu baax jërë ngeen jëf wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah